wala mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu ci nuyoog islam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tey nag li ñu dajale woon tey jii mooy suñu journée boo xam ne dañ ko doon amal ñun waa daara nurul quran di sargal suñu ay ndongo yoo xamante ne ñoo ngi nekkoon ak ñun ci daara ji, nekkoon ay ndongo yoo xam ne dañoo ñëwoon ci daara vacance bi passé ak ñun li nga xamante ne mooy vacance yi lu toll ci 2 mois yu teg ñu nekk ko ak ñun. Ñu doon leen tàggat ci wàllu quranul karim ak yeneeni mbir yoo xamante ne mi ngi woon ci biir. Tey nag ñu ñëwoon ngir sàggal suñu ndongo yooyu. Suñu activité tey nag wax dëgg yàlla alhamdulilah la ñuy wax sant yàlla, yàlla dimbale nañu ba ñu commencé ko ci bismillah yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Commencé nañ suñu journée tey ci wàllu tarim alquranul karim boo xamante ne suñu ndongo Soumaya Traoré defar nañu ko. Bi ñu paree ci loolu ñu jàll ci li nga xamante ne moom mooy kàddu yi fi ki jiite bërëb bi yëkkati sargalee ko parents yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon. Ginnaaw loolu itam def nañ fi benn waxtaan bu ndaw jëmale ko ci wàllu njëriñu yar njaboot gi ak jàngal leen li nga xamante ne mooy téere bi di borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw loolu tamit ñëwoon nañ tamit ci li nga xamante ne moom mooy wan leen suñu activité yi nga xamante ne suñu ndongo yi amaloon nañ ko ci daara vacance bi mu nekkoon li nga xamante ne moom mooy lu jëm ci wàllu micro jardinage. Mais li nga xamante ne moom ngeen di gis ci table bi nii mu rafet lool macha allah, xale yi ñoom ñoo ko defar, ñu nekk ay xale yu ndaw. Wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ku ci nekk am nga activité boo xam ne sa loxo nga ko defaree mu nekk activité manuel, ñu créé ko kenn ku nekk daa di xalaat ci sa xel daa di andi li nga xamante ne moom mooy moom ngeen di gis nii. Mu nekk activité boo xam ne bu am solo la ci li nga xamante ne mooy xelum xale parce que daf koy tàggat, ndax mbir yi su ngeen ko gisee di ngeen xam ne yomb na yombul ci xale yu ndaw yi ñu di ko def pour wane ne daara dañuy jàngale quran waaye itam dañuy yar xale yi waaye itam dañ leen di jàngal lépp loo xamante ne luy nàmm seen xel la di ko yee. Kon activité yi ngeen di gis ñu tiim ko nii xale yi ñoom ñoo ko defar ci seen ay loxo macha allah, yal na yàlla barkel leen. Bi loolu weesoo tamit jox nañ kàddu suñu parents yi nga xamante ne ñoo teewoon ci jotaay bi ñoomit ñu sànni ci seen kàddu ñu di leen jaajëfal bu baax a baax ci confiance bi nga xamante ne am nañ ko ci daara nurul quran mooy la lumière du coran. Andi ñu seen ay doom ñu leen di ñaanal yal na yàlla boole seen doom yooyu ci xale yi mokkal téere borom bi subhanahu wa taala. Kon ci tënk rek loolu mooy suñu activité bi nga xamante ne moo ñu dajale woon fii ci daara ji. Ginnaaw loolu nag ñu di leen jox adresse daara ji mu nekk daara joo xam ne mi ngi nekk fii ci Mambilor ci cité Akizib. Si incha allah dinañ leen bindal suñu ay numéro ngir bépp parent boo xamante ne am nga yéene andil ñu sa doom, am nañ internat, am nañ externat, am nañ demi pensionnat, ñi nga xam ne dañuy yendu ba ngoon ñu ñibbi. Dañuy jàngal dañuy jël tam góor ñi nga xam ne dañuy ñëw jàng ba ngoon ñu wàcc ñibbi mais interné wuñ góor ñi, jigéen ñi rek lañuy interné. Am nañ tamit préscolaire ñu ngi ko commencé ci petite section moyenne section ba grande section, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jàngal li nga xamante ne moom mooy éducation islamique, jàngal leen tam li nga xamante ne moom mooy français incha allah. Kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne moo tax a dug daara ji te mooy jàngale alquran ak yar xale yi ci diine yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala yombal, yàlla na yàlla barkeel leen te fay parents yi nga xam ne ñoo ñu wóolu ba andil ñu seen ay njaboot. Ku fi bëgg andi sa doom incha allah da ngay ñëw fii ci Mbambilor ci cité Akizi, foofu lañ nekk. Suñu numéro nekk si 77 307 11 69 ak yeneen numéro yi nga xam ne incha allah dinañ ko affiché ci écran bi incha allah.